seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi dañoo bare feebaru sida tuberculose tétanos bilharziose parasitos dañoo bare. mbokk yi asalaamaaleykum mbégte bànneex la ñuy am saa su jot di feggoog yéen fépp fu waay mën a nekk si seen émission bi lee di weer weerle li ko tax a jóg du lenn lu dul rek taxawu askan wi gindi leen ngir ñu feggu yenn ci ay jàngoro wala su jàngoro gi duggee ba noppi ñu xam yan matuwaay la ñuy jër ngir faj ko xoddale ko nag laata ngay lakkale la ñu wax moom moo tax a jóg seen émission bi lee di yëngatu ci wàllu wérgu yaram di weerle ci Walf TV leeru jamono. niñ koy defee tey jii dañ ci ànd ak Serigne Medoune Seye borom tawfeex ñu fas yéene waxtaane ab ponk goo xamante ne dafa am solo lool ndax tàmbali na di lottal ñi nga xamante ne moom moo di askan wi amatul mag amatul ndaw feebaru mag ñi lañ ko dippee woon waaye léegi gis nañu ne ndaw ñi sax jël nañu seen wàll ci nar wi ponk boobu la ñu nar a waxtaane waaye balaa may wax ponk bi ban la damay bàyyi borom tawfeex mu nuyoo ba noppi ñu doog a xuus ci waxtaan bi Serigne Medoune asalaamaaleykum. waaw soxna Awa waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay delloo nuyoo du nuyu jamono ñi nga xam ñi ngi addu gannaaw bu ñu santee suñu borom gërëm yàlla gërëmaat yàlla sax ci gërëm yàlla di nuyu jamono ñi nga xam ñi ngi addu képp koo xam yaa ngi jàkkaarloo soog sa chaîne télévision Walfadjri TV ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. waaleykum asalaam tey nag ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne moom moo di système nerveux suñ ko laalee tàmbali na ca bopp ba lépp li nga xamante ne rek moom moo aaju ci wàllub neer yeeg yi ni mel yan jàngoro moom moo ci mën a tukkee lan la war a mën a def ci doomu aadama lan mooy doon njeexital gi itam ndax mun nañ koo feggu wala mun nañ koo faj ba nit ki tàggoog li ni mel ponk yooyu yëpp dinañ ko faram-fàccee ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Medoune Seye waaye laata ñuy tàmbali daf ñuy wax rek la nga xamante ne moom mooy système nerveux en général ndax man xëy na tubaab bee may gën a yàq waaye système nerveux ci wolof ak lu muy tekki. waaw soxna Awa xam naa ne dégg nga wolof sax dag maa bëgg a kii tuuti rek takki na tuuti système nerveux moom d'abord ku wax baatu système rek yaa ngi wax organisation ku wax organisation am na looy organiser te kuy organiser dara am na ki tax nga di ko organiser pour war nañ la foofu doomu aadama bi dafa nekk jëmm joo xam ne dafa complexe maanaam dafa yéeme te yaatu mu nekk benn entité maanaam benn jëmm boo xam ne nag ay mbindaafoon yuy dund ci biiram ñoo dajaloo nekk jëmm gi damay faral sax di jël doomu aadama di ko méngaleeg ak réew ma ne comme bu ñu jëloon réewu Sénégal ñu méngale koog jëmmi doomu aadama di nit benn doomu aadama gisoo réew ni muy doxee noonu la jëmmi doomu aadama di doxee gisoo réew ay dëkkaan ñoo dajaloo ba doon Sénégal exemple maanaam ay région nga mën ci dégg région de Thiès dégg ci région de Kaolack mën ci dégg région de Diourbel région de Saint-Louis région de Kaolack ñoo dajaloo ñu ne nangami région yi fukk ak ñeent yi ñoom ñooy réew Sénégal jëmmi doomu aadama tam noonu la constitué moom it dafa am ay région yu daje ba nekk jëmmi doomu aadama bi ñuy wax appareil yi ngeen di faral di wax lu mel ni appareil circulatoire appareil respiratoire appareil digestif appareil urinaire appareil nga xam ni kon ay appareil ñoo dajaloo ba nekk benn jëmmi doomu aadama ni ay dëkkaan dajaloo ba nekk réew mi di Sénégal waaye itam ci région yooyu dajaloo région yi ay département ñoo nekk dajaloo ba nekk région bi nga dégg lu mel ni région de Thiès nga mën dégg département Tivaouane mën a dégg département de Thiès dégg département de Mbour et cetera fii tamit ci appareil itam dafa am ay département yi mooy organes yi boo jël appareil urinaire par exemple yan département moo ci ne mën nga wax vessie bi mën nga wax rein bi mën nga wax urétère mën nga wax urètre bi donc ñoom ñooy dajaloo ba nekk département dajaloo nekk réew mi mais réew moomu nag bi mu nekkee réew di Sénégal jëmm ji nekk jëmm di doomu aadama réew mi dafa am ñu ko dëkkee muy ay citoyens yi am yu ñu soxla am seeni wareef ak seeni wàccuwaay yoo xam ni dañ ko war a am ci dëkk bi ñuy dunde ci environnement bi waaye itam dëkk bi tam am ay wàccuwaay ci ñoom dëmmi doomu aadama tamit noonu la demee moom jëmm ji moom it ay cellules ñoo ko dëkkee
Sénégal mën nañu ne 14 millions d'habitants la mais dañu naan jëmmi doomu aadama moom 100 000 milliards d'habitants la maanaam 100 000 milliards de cellules ñoo constitué nekk jëmmi doomu aadama bi. ni citoyen bi soxla ay mbiram ñu doxal ko ci environnement bi ne muy ci réew mi jox ko fa àqam ak yelleefam ay yitteem yëpp mun ko doxal ci jàmm li nga xam ne lépp moom ñëpp ko bokk yam ci ñëpp jëmmi doomu aadama noonu lay doxee. cellules yi ku ci ne dafa am loo yittewoo nga war a am sa àq ak sa yelleef mais nag pour ku nekk mën jot àqam yelleef il faut que ñu organiser wu pour loolu mën ne ci Sénégal fi dañu organiser wu nga dégg ñu ne kat fii dañu ko def état république maanaam ñu ne kat fii day am ku jiite réew mi nekk président mu am primature am premier ministre am ay gouverneur am ay ministre yu mel noonu jëmmi doomu aadama noonu la constitué moom it pour système bi doxal Sénégal muy état bi. parce que état système la. fii république la mais am na yenn yoo xam système monarchie la ay buur a fa ne fii itam dafa am système mu boppam boo xam ne mooy tax ñu mën a doxal ba lépp ñëpp di yëfi ñëpp te ku nekk si yittee di yittee ñëpp. ñu jël nag fii état bi ñu ne fii kat dañuy fat mu am président et cetera fii tamit dafa am président am jëmmi doomu aadama bi maanaam pour organiser loolu ñu soxla système bi ñu indi ndax appareil boo gis muy dox rek état appareil la appareil li koy doxal système la. jëmmi doomu aadama bi ay appareil la appareil yi ko doxal système la ñu ne système nerveux mooy lan système bi nga xam ne mooy tax ba jëmmi doomu aadama bi léppam mu mun ko am ca nam ko war a amee mën ko jot ca nam ko war a jotee ci waxtu ba mu ko war a jotee sëllu du yooyu jiiru demee neen la koy doxal ba mën a coordonner mbir yi ñoŋal ko tànk ko pinc ko te du ci am benn jafe-jafe loolu mooy système nerveux bi fii mu méngoog état bi muy président bi nga xam ni boo doon xool fi président de la République luy liggéeyam mooy citoyen bu nekk fa nga nekk lay sa yitt ak la nga soxla lépp ak dëkk ba la mu soxla yëpp mu boole ko fexe ba di leen ko indi lañ ko soxlaa waaye pour mu indi ko day fekk mu am ñoo xam ne ñoo ko koy wax daana day am démembrement de l'état gis foofu gouverneur di gis préfet gis sous préfet fii itam jëmmiram dafa am yooyu fii ñu ne président bi boo doon xool ci bopp bi système nerveux itam dafa am njiitam muy yuur bi mais ensemble yëpp moom la ñuy wax encéphale baat bi en la céphale moom ñëpp xam nañu mooy bopp en foo ko dégg ci wàllu nasaraan mooy ci biir kon biir bopp boobu nag dafa am yu ko composé muy lan cerveau bi muy yuur bi mooy doxu président de la république waaye itam muy yuur su ndaw si ñu koy wax cervelet mooy doxu premier ministre bi waaye itam mu am démembrement nga gis ni nerf yi ngay wax noonu ak moelle épinière yi ngay wax noonu moom laa méngalu li nga xam ne moom mooy jëm ci wàllu gouverneurs yi sous préfet yi préfet yi li nga xam ne nag mooy moelle épinière bi man moom laa jël teg comme assemblée nationale ndax moom mooy arbitré lu mel ni yooyu nag noonu la jëmm bi di doxee nga xam ne da ngay am cerveau bi am cervelet bi am li ñuy wax tronc cérébral bi muy dàttu bu yuur bi nga xam ne moo boole yuur bi boole yuur gu ndaw gi mu yërët gi waaye itam boole li nga xam ne moom mooy moelle épinière bi nga xam moo jëm ci yaxu li nga xam ni yaxu ndigg bi li ca nekk ci biir muy moelle épinière bi olof di ko wax yamar kiij mais leneen ci biir mooy yamar kiij waaye yaxu yamar kiij bi ci boppam laa wax la koy doxal moom laa doxee li nga xam ne moom mooy assemblée nationale kon yooyu ñoo jox muy cerveau yuur bi yuur bu ndaw bi cervelet bi lii di nga xam ni mooy épinière bi ak neer yi moom ñooy jëm fépp ndax fi ñu doon ni njiitu réew mi bu bëggee doxal day am ñu koy wax ci biti ci fa ñu ne ku ci ne la ñu soxla fii manqué na ndox fii manqué na nangam mu mën koo xam ñu jottaliku ko bu ko jël am na yeneen yoon yu mu war a jaarale mbir mi pour loolu mun dox jëmm di am na da ko am ci neer yi nga xam ni daa am ñu koy informer lu mel ni bët bi lu mel ni nopp bi lu mel ni xet gi lu mel ni làmb cafte gi sens yooyu nga xam ni moom mooy ne ci biti nga xam ne mooy may doomu aadama mu mën lëkkaloo ak li ko wër ba mën jox information biir jëmm ji cerveau bi mun ko doxal ak li ne ci biiram mën ko wax tam li mu yittewoo loolu cër yooyu ñoom ñooy cër yi nga xam ni ñoom ñoo koy doxal ba loolu mën a nekk kon daal ensemble la boo xam ne daal li ko doxal mooy fexe ba jëmmi doomu aadama daal léppam lu mu soxla te mu war ko rek te mu war ko am wala mu war ko yëg pour mën ko corriger mën ko defaraat mën ko ñoŋal moom système nerveux boobu moom moo ciy dox ci bopp bi nag comme ni ñu koy waxee comme ci cerveau bi dafa am ñaari pàccub ndeyjoor ak pàccub càmmoñ tubaab bi di ko wax hémisphère gauche ñii di ko wax beneen ñu ko wax hémisphère droite nga xam ni ŋàll bii mooy ŋàllub ndeyjoor bi beneen ŋàll bi mooy ŋàllub càmmoñ bi waaye seen biir ŋàll bu nekk dafa am ñeent lumb yu ci ne tubaab di ko wax lobe muy lobe pariétal mooy bi féete ci digg bopp bi lobe frontal bi muy lumb bi nga xam ne moo nekk ci kanam ak lobe temporal bi nekk xam ne bi sës ci wet bi ak li nga xam ne mooy lobe occipital mooy bi nekk ci gannaaw gi waaye nag soo leen boolee ñoom ñaar seen suuf nag am na beneen lobe bi fu ne ñu koy wax lobe de l'insula nga xam ne moom moo boole takk
fas ñeenti lob yooyu def leen ñu nekk benn. ñu am ko bu ko defee nag ñaari lob yooyu ñaari ci ngàll yooyu boo leen boole li leen di suude ci suuf ñu mën nekk benn ñu koy wax koor kaye nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy dact bi nga xam ne moo leen boole ñoom ñaar bu ko defee nag mu doog a dem nag ci cervelet gi mel noonu ku ci ne nag am noo ci war a doxal am loo ci war a liggéey xam naa ci biir waxtaan yi bu ci nekk dañu wax ku ci ne na muy def. su ma la déggee kon ci ni nga ko décortiquer fi mu nekk ni système nerveux mooy nit. ci boppam système nerveux mooy nit. li tax muy nit mooy ki nga xam ni mooy tax nit mën nekk nit parce que appareil bu doxut dootul appareil te appareil boobu doxal ko système nerveux mooy ki nga xam mooy orchestré mooy chef d'orchestre bi mooy orchestré lépp loo xam ni yitte la ci doomu aadama bi ci xam nga nit ki dafa am fu mu nekk ci benn environnement da ci warul dund pour mu dund ci nag il faut que mu mën a xam li ko wër ci environnement bi yëpp lu ne mu mën ci am notion mën ko ràññee mën ko xàmme li ciy danger li ci baax li ci bon ci moom waaye ci biiram tamit moom it li dund ci moom it dafa war a nekk en contact ak moom bay xam li ci biir la cay dox la mu manqué la fa war a ne te newu fa li fa war a ne te ëpp lu ne mu mun ko gérer mu système métabolique boog yu mel noonu loolu nag système nerveux moom moo ko doxal bu ñàkkee nekk nit ki dootul nekk doomu aadama. d'accord léegi pour commencer dañuy commencer ci li nga xamante ne moom moo di commencement bi moo di kàng gi la ca nekk ba ji doog a wàcc ci biir doog a ñëw ci li nga xamante ne itam moom moo di jàngoro yi ñu décortiquer partie boobu ba noppi mooy ndorteel bi après ñu doog a wàcc ci yeneen membres yi. waaw comme ni ñu daan def rek ñu demaat ci tableau bi. waaw jéem a wax wan nit ñi tuuti rek. ci loo xam ne dana tax ñoom ñu mën ci am aperçu. ñu jéem ko comme ni ñu ko daan jéemee. ñuy fàttali ne yéen a ngi suivre seen émission weer weerle tey ñuy waxtaane li nga xamante ne moom moo di système nerveux ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Medoune Seye ñu ñëw ci pàcc bi nga xamante ne moom moo ci ëpp solo niñ ko waxee sànq lii di système nerveux moom mooy nit ci ponk boobu nag la ñuy tàmbalee ca tàmbalikaay ba muy bopp bi ak li nga xamante ne moom la làmbool yëpp ba mun a agsi ba ci suuf ci neer yooyu di car yi kon sëñ mi duñu teewlu la. waaw comme ni ma la koy soxna Awa d'abord nit dama ne la benn jëmm la benn entité la benn ensemble la kon dañuy njëkk a wane ensemble doomu aadama pour ñu mën ko après tas ko bu ci nekk tey moom bu njëkk dese naa fi joolaa yi laal naa fi séeréer yi laal naa fi ñu bari tey moom géwél yi lay laal kii moom ab géwél la xam naa ne géwél yi ñoom danañ ma wax lu bari kii moom d'abord dañuy wane benn jëmmi doomu aadama boo xam ni dafa taxaw rek quoi kii tànki géwél la nag bon jëmmi ji d'abord nit ku taxaw nii di jëmmi doomu aadama wane gannaaw li ngay gis ne suuna bopp mooy li nekk ci bopp bi muy kaang bi tubaab di ko wax encéphale mooy li nekk ci biir bopp bi yii mooy encéphale bi muy yuur bi nga xam ni lépp lu nekk ci biir li nga xam ni mooy cerveau bi cervelet bi moo nekk nii tronc cérébral bi nekk nii ñu wàcc nag ci li nga xam ne mooy moelle épinière bi ci ensemble maanaam li ñu bëgg njëkk tënk rek mooy dama bëgg wax nit ñi ñu ngi njëkk a tàmbalee wax ci lii maanaam kaang bi nga xam ni ci la yuur gi nekk yuur bi di cerveau bi nga xam ni mooy méngoog li nga xam ne moom la ñuy wax présidence boo jëloon yuur bi nee naa sànq ci waxtaan bi dafa nekk xaaj boo xamante ni ñaari ŋàll lañ boole mu nekk benn jëmm ŋàll bu nekk di doxal beneen ŋàll bi maanaam bopp bi li féete ndeyjoor moom mooy commandé li féete càmmooñ li féete càmmooñ ci bopp bi di commandé li féete ci ndeyjoor bi d'accord mais comme que dañuy waxtaan dañuy jël benn pàcc bi rek pàccub ndeyjooru bopp bi rek la ñuy jël ndax li ne ci pal bee moo nekk ci bële pàcc bi newoon naa leen pàcc bu nekk dafa am ñeenti pàcc yu ko doxal muy lumb ñu koy wax lobe pariétal bi lobe frontal bi lobe occipital bi ak lobe bi nga xam ne mooy temporal maanaam dama koy njëkk indi li nga xam ni mooy bopp bi boo ko xaajee ci yuur bi
lii damay jéem a wane parce que yuur boo ko xoolee ci kaw nga tiim ko day am ay ras-ras yoo xam ni ñoom ñoo ci nekk ñoom nag li ci nekk nag ñoom ay cellules la lu ñuy wax ay neurones cellules yi fa ne ñoo tudd neurones yi ñoom ñooy doxante neurone boo ko doon xool ci misaal nii la mel day nekk cellule am noyau bi am cytoplasme bi am nag benn buum bu ñuy wax bu gudd bu ñuy wax axone am yoo xam ne ay car yu gàtt ñu koy wax dendrite car yu gàtt yi ñoom ñooy dalante nga xam ne neurone bu nekk ñaari neurone yu nekk yuñ daje dañ ko amante ca lañ joxantee courant bi diggante bii nga xam ne fa lañ joxante courant bi moom la tubaab di wax synapse mooy fi nga xam ne fa lañ defee échange bi léegi nag ci bopp bi nag lii mooy benn ŋàllub càmmooñu li nga ndeyjoor li nga xam ne mooy bopp doomu aadama maanaam ŋàll bi ne wala dafa am ñeenti pàcc bu njëkk moom la ñuy wax lobe frontal bi lobe frontal bi moom laa lay won fii kii mooy lobe frontal bi moom lañ dessiné nii pour nit ñi mën ko xam ci kanamu bopp bi waaw mooy bopp bi ŋàll bi ñu féete ci kanam lobe frontal sax liggéeyam boo ko dee xool ci wàllu kaddu nit ki pour mu wax lobe frontal bi mooy tax mu mën a wax moom mooy tax nit ki mën a wax ndax fa la xel mu wax bi yor maanaam bu doon centre la usine la fii la ñuy defaree wax ji ci lobe frontal bi mooy may kàddu gi mais nag am na yenn processus topp ci larynx si beeg yu mel noonu mais daal lépp luy centre am daal ci wax fii la mu demaat ci beneen bi nga xam ne moom la ñuy wax lobe temporal bi mooy bi féete ci ŋàllu wet gi moom moo nekk nii moom lobe temporal bi moom it dafa am ci lu muy dox maanaam nit ki pour mu dégg wax ju muy dégg son bi muy jaar ci nopp bi lay jaar dëgg la nopp bi dafa am ñetti pàcc bi njëkk bi nga xam ne mooy jël ngelaw li dajale ko ci nopp bi waaye da ko jaaral ci ñaareelu pàcc bi mu jaarale ko ci benn tuyau mu dem ci li nga xam ne moom la ñuy wax tympan bi maanaam supposons nopp nit ki moo nekkoon nii ngelaw li bu jaaree fii day dugg ci tympan bi bu duggee ci tympan bi day jaar ci tympan bi bu duggee ci tympan bi dafa am ñetti yax yu nekk foofu yoo xam ne ñoom lay gësam muy li ñuy wax étrier bi ak anculume bi ak li ñuy wax marteau bi bu ko yëngalee dafa am ci benn liquide bu muy jaar doo ko jaar ci li ñuy wax cochlet bi bu jaaree ci cochlet bi nag jaar ci nerf auditif bi mu doog a dugg nag ñëw ci nerf temporal bi mu analyser ko doog a xam li nit ki wax lu tekki ko mu tekki ko nga mën a xam ne dégg nga diw nee na nangam woo na la kii moo koy dox muy lobe temporal bi waaye mu am tamit beneen lobe bu ci nekk muy li ñuy wax lobe parietal bi mooy nekk fii mooy li nekk ci digg bopp bi lobe parietal bi moom it dafa am moom moo nekk ci digg bopp bi moom it dafa am rôle bu am solo bi muy dox ci jëmmi doomu aadama surtout sax fi nga xam ni fa la doxee moom ak li nga xamante ni mooy lobe frontal bi seen frontière loolu ci biir waxtaan bi dañuy indi njëriñ bi mu fay am ñu doog a ñëw nag ci lobe occipital bi nga xam ni moom moo nekk ci gannaaw fii nekk ci ndaalu bopp bi moom it di am liggéey bu am solo bu muy dox ndax lobe occipital bi boo ko dee xool ci wàllu gisin ci wàllu gis moom moo koy dox ndax boo jëloon bëtu doomu aadama bi supposons ñu ne bëtu doomu aadama bi moo nekk nii bon lii moom yéenu géwél la ak bëtu géwél bët bi bu nekkee nii mu gis dara imagine nga gis benn chauffeur bu doon dawal bi mu dawal yenn saa yi rek mu jékki-jékki gis feu bi rouge feu boobu muy rouge bu gis rouge day gis ni ci saase dafay freiner ci saase mais bi frein dana am ñetti mbir yu mu boole dana boole dëgg frein bi boole téye volant bi boole fixe li mu doon moytu ñetti mouvement lay boole foofu ci benn jotaay du ko sax yëg bu koy def daanaka fekk ni boobu fi mu koy gisee fi muy freiner day mel ni sax seconde doxu ci mais fekk lu bari dox na ci biir xelu doomu aadama mi ci yuur bi ba loolu mën nekk ndax lumière bi comme feu bi rouge bi nii moom bu ko gisee rek ci saa si day jël lumière dafay jaar ci li ñuy wax cornée bi bu jaaree ci cornée bi jaar ci li nga xam ne mooy humeur aqueuse bi lumière fa lay jaar mu dajale ko pour bañ mu tas mu jaar ci cristallin bi mu ubbi ko maanaam mu zoom ko mu jaar ci humeur vitrée bi mu dajale ko doon koy yóbbu ci li nga xam ne moom mooy rétine bi nag ci la bâtonnet yi nekk ak cône yi
fa la koy rétine bi jël nag dooru koy jël moom yóbbu ko ci li nga xam ni mooy nerf optique bi doon ko jël yóbbu ko fii ci lobe occipital bii. bu ko yóbbu ci lobe occipital fii nag ci lay kii ci ku kawam ndax li ne ci kaw bopp bi moom la ñuy wax cortex cérébral maanaam mooy li lal kaw bopp bi. moom nga xam ni moom la fa nekk lu nooy la te doomu taal ci biiram weex moom mooy joxe ndigal nag corps occipital bi maanaam lobe occipital bi moom ca la ndigal bi di ñëwee ci cortex am muy cortex occipital bi mu joxe ndigal pour mu ñëw fii ndax fi ma la waxoon sànq frontière bi diggante pariétal bi ak li nga xam mooy frontal bi fa la ñuy joxee ndigal ne nit ki freineel gaaw te téye oto bi bu ko defee nit ki doog a mën a jël frein bi freiné mais bu koy def mouvement yu bëree pour mun ko def dafa am beneen cër bi dox muy yuur bu ndaw bi ñu di ko wax cervelet bi moom moo nekk fii cervelet bi moo nekk fii moom dafa am ñaari pàccub ndeyjoor ak pàccub càmmooñ. moom mooy nekk ci wetu ndodd bi. ci ndodd bi la ne ci gannaaw moom moo nekk ci gannaaw lobe occipital bi kii mooy tax moom cervelet bi mooy tax nit ki mën a coordonner ay mouvement am di wax di yëngatu di dawal di wax di yëngatu wala di mel noonu moom mii moo la koy may maanaam gestes yooyu nit ki di defandoo ci benn jamono gannaaw ba nga xamee ni lobe occipital bi ci cortex bi wax na ndigal ni nañ freiné oto bi chauffeur bu koy freiné pour mu defandoo mouvement yëpp loxo yi dem tànk yi dem kii mooy joxe ndigal li pour loolu mën a nekk. moom mooy joxe ndigal bi moom moo koy coordonné moo tax moom boo gisee fii lay jaar mouvement bi dafa war wàcc dem mais day jaar ci moom mu coordonné mouvement bi maanaam booy xool moom cervelet bi moo mën a may nit ki loolu. ba sax ci wàllu dégg-dégg bi noppi bi bu déggoon benn bruit boo xam ne danger la nit ki war a ndax am na nit ki lu muy dégg day xam ne loolu musiba la ci saa da gis day daw boobu muy daw tey gestuwaale ñaari mouvement lay boole ndax day gestu du xool lan moo ko dawloo waaye itam teew taxawu fa ma ngay daw cortex cérébral bi moo koy def ci lan gannaaw ba nga xamee ne nopp bi ba mu déggee son bi ba mu jaar système bi mu war jaar yëpp moom moo koy mettre mu mën a coordonner di gestu di dawale en même temps di waxaale lan moo xew kon cervelet bi dafa nekk lu am solo moo tax moom it bu feebaree dina am yenn boo xam ne moo nga xam ni ki lii dafa feebar ci cervelet. kon point yi yëpp ñoom ñooy coordonné li nga xamante ne moom moo di neer yi itam. léegi nag balaa neer yi ñëw nag coordonné gul neer yi xam nga dafa am ay xeetu neer déjà fii ci bopp bi am na fukki xeetu neer ak ñaar ay seex la maanaam 12 paires yoo xam ñoom la ñuy wax neer crânien yi ñeenti yor bët yi yor làmmiñ bi yor nangam bu ci ne mais dafa am leneen lu ñuy wax tronc cérébral mooy dattub yuur gi moom moo ñëw sës fii ci li nga xamante ni moo jëm ci lii moo tudd tronc cérébral lii moo tudd tronc cérébral lii ci tronc cérébral bi am nga ci lu mel ni hypophyse bi fii am nga fii hypothalamus bi am nga fii thalamus bi nii la mel bootu ci moom tronc cérébral bi muy dattu yuur bi dafa am ñetti mbir yu muy doxal benn moom mooy lëkkale yuur bi muy cerveau bi ak cervelet bi waaye ak li ñuy wax moelle épinière moelle épinière boobu ca la neer yi nga bëgg wax sa jox yi nga xam ñooy actionné muscle yi ci ëpp fa la ñu nekk mais nem neer crânien yi am na suñu actionné comme ci muscle facial yu mel noonu. D'accord. bu ko defee moelle épinière bi moom mooy génne fii moom mooy def ni maanaam moelle épinière mooy siddi bi ne fii kii mooy moelle épinière bi mu ñëw moom mi ngi toll ci genn wàllu mètre waaye cervelet bii kii mooy cervelet bi moom li nga xam ni mooy jëm ci li ma la wax ci jëm avant mooy def muy tronc cérébral bi nga xam mooy dattu yuur bi fii dafa am lu ñu ci wax bulbe rachidien am sulcus aqueous am pourtant annulaire nga xam ñoom ñooy lëkkale yi téew mais bulbe rachidien bi nit ki gannaaw mu mën a xam ndax nee naa dafa am yoo xam ni dalay won li nekk si biti rek nga mun jël say matukaay maanaam li bakkan bi gis li bët di gis li bakkan bi xeeñcu li làmmiñ bi yëg ak li der bi yëg comme ci mel ni lu mel ni bakkan bii bu fekkoon nit ki bakkan bi dafa am lu ko xeeñ ci saase day jaar ci li nga xam ne mooy bulbe olfactif bi mu xeeñ ko mu dem jox ko lob bi
mu xam ni nangam la xet gu bon la wala xet gu naqal lu fu mu war a xet gu loo xam dafa war a jóge la wala dafa war a toog renseignement ndax xet moom renseignement rek lay jox ndax boo nekkee sax fenn wax dafa am xet bu bon sax booy doog a egsi la xet bii di xeeñ mais boo toogee tuut dootu la xeeñ ndax lu tax parce que biir oto bi da lay wan ne rek fii nangam moo fi xeeñ après day bàyyi xet gi du continuer d'accord moom mooy jaar foofu gémmiñ bi nag lépp loo xam ne nit ki lekk na ko ci gémmiñ gi cafta gi ci làmmiñ bi moom it day dox fi dem ci li nga xam ne mooy bopp bi problème yooyu yëpp nit kee ko contrôlé waaye nag li jëm ci bulbe rachidien bii nga xam ne nit ki dafa war a soxla nokki ak nooyi maanaam dafa soxla air oxygène ndax bopp bi soxla na oxygène jëmm bi yëpp soxla na oxygène gaz carbonique bëgg na ko dindi muy maanaam ca wàllu respiration bi bulbe rachidien bi moo yor loolu mooy doxal ba nit ki mën a nokki di nooyi moo koy réglé moo koy contrôlé waaye xol bi tamit soxla nañ ko moom muy yóbbu deret bi di jox cëri yëpp ku ci ne li nga soxla mu di la ko jox ci waxtu wa nga ko soxlaa loolu tam bulbe rachidien mooy tax battement cardiaque yi moo koy contrôlé sànni bi systolique ba diastolique moom moo koy contrôlé moom moo koy doxal waaye tam nit ki soxla na lekk suy lekk muy jaar ci purux bi ci oesophage bi muy purux bi am na muy përëx wërëx bi am na loo xam ni bu nit ki buy lekk jamono ju muy lekk da ngay gis ni moom nooyam day arrêté bulbe rachidien mooy doxal loolu mooy bàyyi fatt fi nga xam ni fa la air war a jaar muy trachée bi muy boole bi bàyyi ñam bi jàll mu doog a ubbiwaat ngelaw nit ki doog a nooy loolu tamit bulbe rachidien bii kii moom mooy doxal loolu kon nga xam ne moom cër bu am solo la ci li nga xam ne mooy jëm doomu aadama bi hypothalamus bii ma la wax fii kii mooy hypothalamus moom it ci bopp bi la ne dafay doxal bu am solo tam ci dëmmi doomu aadama bi ndax nit ki soxla na lekk soxla na naan waaye pour mu lekk war naa xam ne dafa xiif wala xiiful ki koy xamal ne da ngaa xiif ba war a lekk hypothalamus bi la su suuree tamit war na koo xam ki ngay xamal ni suur nga ba war a bàyyi hypothalamus bi la su maree naan ak bu marul naan soxla ndox moom moo koy wax moo naan ko mar nga naanin maratoo bul naan hypothalamus bi moom mooy dox loolu même wàllu suukar si ak graisse nga xam ne moom la jëmmi doomaam di utiliser pour dox ay soxlaam hypothalamus bi moo koy gérer ci yóbbu jox ordre foie bi ci li ñuy wax système néoglogénèse boobu régler problème sucre bi moom hypothalamus bi moom moo koy doxal kon moom it nga xam ne kon nekk na ci am solo même ci wàllu sëy li tax nit di am xemmemteef pour sëy wala bëgg ko plaisir wala désir sexuel yooyu moom hypothalamus bi moom it moom moo koy doxal nit ki ndox mi nekk ci yaramam téye ko muy 70% yi li tax ba muy mat 70% chaque fois équilibre boobu moom moo koy dox mooy tax ndox mi ëpp na mu fexe nga tuur ko nga saw ko wala nga ñàq ko wala ndox mi manqué na mu téye ndox mi bañ nga perte ko hypothalamus bi moom mooy dox loolu hypophyse bi nag moom ku ne xam na ni ci wàllu hormone yi lay dox lu ci ëpp hormone di tax nit ki di màgg ci wàllu sëy ak yu mel noonu LH ak FSH yu mel noonu moom ci lay dox thalamus bii nag moom day dox comme doxu régulateur ndax bépp information boo xam dafa jóge ci bakkan yi wala ci làmmiñ bi wala ci deru yaram bi sax ndax nekk dem der gi ci organe de santé la bokk léeg nit dara di la laal muy tàng nga tëb sa loxo li tax ngay tëb der bi dafa am capteur yu wane ne lii dafa tàng mu wax la réaction mu yëkkati sa loxo ci li nga xam ne mooy zone somatique bi mooy moo nekk fii li tax nit ki bu amee dara rek lu ko lakk wala dara mu tëb rek loolu fii la nekk léegi ñii nag ñoom ñoo yor li nga xam ne mooy wàllu organe de santé mais nag ci biir cër yi nag dañuy am soxlante nga foie bi am problème mettit bi nga yëg ci foie bi pour nga yëg ni sama fii mi ngi metti wala sama nangam mi ngi metti metti boobu information la day fekk foofu am jafe-jafe li la koy wax moom ci li nga xam ne mooy ci système bi nga koy moom moo lay mën a indiquer loolu pour loolu am nag neer yi mooy cër yi nga xam ni comme fii bu doon yi dañ ko def comme ay neer mooy cër yi dox ci lépp ba nga xam ni fépp ci jëmmi doomu aadama bi neer yi daf fay dem gannaaw ba nga xamante ni moelle épinière bii nga xam ni dafa nekk ci diggante yaxu yamar kii bi muy colonne vertébrale bi yax yoo xamante ni neer yi suñ ko gisee su taxawee day mel ni day jëmmal mel ni garab bu taxaw waaw parce que lii boo xoolee yuur bi ak datt bi tronc ak kii bi xam nga nu mu mel nga fekk garab nga buddi ko moog reen yi mooy nekk li nga xam ne mooy neer yi xob yi ne ci kaw mooy doxu rëq-rëq yi nga xam ne moo ne ci yuur bi tronc bi mooy doxu tronc cérébral muy dattu kii bi dafa mel ni garab nit dafa mel ni sax garab reen yi tentacule yooyu muy sànni pour mën dem jël information ak nutriments yëpp loolu la neer yi moom di dox ba ci neer yi nga xam ne moo jëm yëpp nga xam fépp foo xam ne cër dafa nekk rek neer bi daf fay dox moo tax nga dégg parce que neer bëri fii nag neer rachidien yi ñoo fay dox ñu toll ci fanweer ak benn 31 paires la maanaam ay seex la yoo xam ne ñoo fa ne maanaam 7 yi 8 yi moom la ñuy wax neer cervical yi
moo da nga dégg ci yenn kii ñu naan la C1 C2 C3 am na ci 12 yoo xam mooy nerf dorsal yi yooyu nga xam ni mooy DD yi am na ci 5 yoo xam ni mooy nerf lombaire yi am na ci 5 yoo xam ni mooy nerf sacré yi ak benn yoo xam mooy nerf coccyx ñoom ñooy nekk fii ñoom nag dañ nekk ci diggante yax yi ma lay wax muy yaxu colonne vertébrale bi nga xam ni moom nii la yax yi def nga xam ni moom nii la yaxu colonne vertébrale bi def nii la def yu bari nii lay superposé woo nii la yaxu colonne vertébrale di superposé woo nii lay superposé woo lii mooy yaxu colonne nga xam ne dañuy teglante seen diggante yii nag ci la peeru neer yi di génne fu ne day am benn génn fi benn génn fi muy fanweer ak benn yax yi moom nekk fanweer ak ñett nga xam ne da ngay am juróom-ñaar 7 vertèbres muy yaxu kii bi yuy cervical yi am 12 yi nga xam ne moom mooy dorsal yi am 5 lombaire am 5 sacré waaye am ñeent coccyx mooy yax yi nga xam ne ñoo nekk ba ci yaxu yamar kiij bi nga xam ni moom nga gis fi di coccyx bi yii nag ci seen diggante pax yi nga gis fii fa la moelle épinière bii di loos ndax moelle épinière dafa soxla ñu aar ko yuur bi dafa soxla ñu aar ko moo jël nit ki yàlla jël kaangu doomu aadama yax bopp bi yax yi ne fii pour protéger yuur bi la nga xam ni ñaar fukki yax ak ñaar ñoom ñoo jël lépp lu ñu war a protéger ñoom ñoo ko muur waaye yaxu colonne vertébrale moom moelle épinière bii lay nëbb sécuriser ko mu nekk fanweer ak ñett waaye nag avant yax yi di ñëw yax ak suux dañoo neexoowut moo tax suñu borom nag jël yeneen bu ci ne moo xam yuur bi moo xam moelle épinière fu ci ne mu lalal ko ñetti mbàjj yoo xam ni moom la ñuy wax ay méninge moo tax ni dafa am méningite mooy méninge ñoo fa mais méninge yooyu nag ñetti mbàjjal yoo xam ni dañ leen ko muure ñu doog a tegu ci li nga xam mooy yax pour protéger ko pour aar ci wàllu microbe yeeg yu mel noonu mu aar li nga xam ne mooy yuur gi ak li nga xam ne moom mooy moelle épinière bi donc ci tënk lii nag mooy dox bu ko fee nit ki fu mu am réaction dara neer yi dañuy yëngatu jox ordre muscle yi muscle yi ay xeetu sidit la nit ki am na ci 620 yoo xam mooy muscle yi ñuy wax muscle strié yi nga xam ni yooyu dañ leen di sant ñu def sant wa leen ñu bàyyi mais am na yeneen muscle ñuy wax muscle lisse yooyu nga xam ne moom du yaa leen di sant dafa bokk système neurovégétatif bi mooy muscle yi nga xam ne ñoo yor wàllu reesulu ñambeeg yu mel noonu yooyu moom kenn du leen commandé xam naa bis ñu waxtaan ci wàllu yax kese ak wàllu muscle booba dinañ ci gën a xuus mais ci tënk daal lii mooy li ñuy wax encéphale muy système nerveux bi moo nekk nii kii mooy sama géwél bi tey lii mooy moelle épinière bi ci diggante yax yi lay nekk kon lii mooy doxal léppi doomu aadama waaye nag fekk tam neer yi génn nañ ci yii ci yax yi nga xam ni ñoom ñooy nekk fii comme kii mooy nekk fii neer yi génn seen diggante moom laa représenté fii mooy wàcc ba ci tànk ba ci tànk fépp foo xam ne rek ci cër doomu aadama rek neer dugg na fa pour di jël information dafa am ñetti xeetu neer nag am na neer yoo xam dañuy yóbbu xibaar yi am na yoo xam dañuy joxe ndigal pour muscle yi dox am na yoo xam dañuy def ñaar yëpp dañuy yëgle du joxe ndigal moo tax nga dégg ñu naan la muscle nerf sensitif wala nerf moteur wala nerf mixte mooy xeeti neer yi nga xam moom moo am gannaaw ba nga xam ne fanweeru seex ak benn ci rachidien yi ak fukk ak ñaar ci nerf crânien yi ñoom ñoo nekk fi lii yëpp kon ay neer la ba ci muscle yi lex yi yëpp day am ay muscle yoo xam ne neer yi dañ fay jaar fi yëpp neer yi dañ fay jaar bu ko defee nag lii mooy li ñuy wax système nerveux d'accord dama doon bàyyi nga décortiquer ko ba nit ñi mën a xam léegi nag nga ñëw ñu wax ci li nga xamante ne mooy maladie yi nga xamante ne mën na fekk si système nerveux bi ak su ko fekk see ci naka lay tëddee ci nit ki xam naa ne dañ lay bàyyi nga souffler tuuti wala ñu woyee rek voilà tey bi ñu décortiquer li nga xamante ne moom moo di système nerveux ba nit ki mën a comprendre nit affaire bi naka lay fonctionner kooku bu boobaa soo ko waxee ne bile jàngoro nga am war naa mën a xam fu mu féetee lu ko indi ak naka la ko mën a moytandikoo wala naka la ko mën a fajee tey yan jàngoro ñoo mën a laal système nerveux. waaw léegi xam nga système nerveux moom laa gis nga yaa ngi ci dégg cerveau bi yaa ngi dégg cervelet bi yaa ngi ci dégg hypophyse hypothalamus yaa ngi fi dégg thalamus yaa ngi fi dégg neer yi bu ci nekk ci ñoom mën naa feebar mën naa am jafe-jafe mën naa am gàllankoor
kon feebar yi ñu mën a am bari na moo tax da nga def ñu la encéphalite maanaam boo xam ni inflammation de l'encéphale li ko mën indi mën a nekk cause yu bari ba ci comme ci wàllu lu jëm ci nga dégg ñu ne dafa am névrite mooy neer dañ am problème wala névralgie tur yi feebar yi bari na wala nga gis ñu la kii dafa am AVC wala AVC nag dafa xaw a complexe tuuti ndax AVC comme baat bi ni mu ko indiqué AVC ñetti araf la A bi di tekki accident V bi vasculaire mooy lan deret gi daw ci sidit yi cérébral mooy ci yuur bi kon accident la boo xam ne daa dal yuur bi te du ci coobereem li ma bëgg wax foofu mooy xam nga yuuru doomu aadama bi dafa soxla deret ndax ferñeent yu muy dundee yu mel ni phosphore yooyu waaye tam oxygène bi nga xam ne da ko soxla ak gaz carbonique bi nga xam ne dafa soxla ñu koy dindil deret bi mooy ñëw di ko koy indil di ko yóbbul ay kiyom su fekkee nag ci benn jamono tiddi yi nga xam ne ñoo yóbbu deret yi dafa am lu xew maanaam moo xam dafa fattu moo xam dafa tëju moo xam dafa pete toj ba deret bi génn waaye daal li mën am daal mooy deret bi exeetul ci benn pàcc ci yuur bi foofu nit ki foofu dootul am oxygénation dafay daanu li ñuy wax AVC bu defee côté bi nga xam ne moo manqué woon oxygénation bi cellules yi ne fa muy neurones yi nga xam ne doomu aadama am na ci fukki milliards ak ñaar jëm fukki milliards ak juróom-ñett ci neurones yooyu nee naa la bu ci dund dee kenn du la remplacer ndax ñoom amul foofu multiplication cellulaire comme yeneen cellules ni ñuy multiplier wu. D'accord. bopp bi yuur bi moom am na ci juróom-ñeenti milliards mais bu dañ yàqu kenn du la remplacer waaye li nga ci am nag su borom dogal na ni mën na yàqu bis bu ne ndax bis bu ne day yàqu waaye du ñu yàqal dara ndax la ñu soxla la ñu am da koo ëpp fuuf mais fii nag comme que nag léegi doomu aadama dafa mel ni comme boo duggee ci kër électricien yi ñuy doxalee defar coffret dafa mel ni bopp doomu aadama yuur bi dafa mel ni coffret la ci biir ko dafa am ay moduleur mooy day gis boo xam ne waañ bi ñu ne la lampam contactam prise am ak nangam moduleur bii moo ko yor lampe salle bi frigo bi bii ko yor nga xam yenn saa yi courant dana sax am foofu jafe-jafe haute tension am fa am kër gi fii lampe di tàkk fee lampe du tàkk fii prise baax fee prise du baax xam lu war a lool parce que moduleur bi yoroon yële moduleur dafa yàqu mais yeneen moduleur yi yàquñu. ok fii itam nit ki lob yi neurones yi ci nekk dafa nga jàpp comme ay moduleur léegi fi mu manqué oxygénation foofu neurones yi courant bi dafay tag foofu neurones dafay dee courant bi dootul jàll foofu. nit ki côté boobu nga xam ni moom la neurones yi yoroon di fa yóbbu seen courant parce que nit day dox ak courant bi dootul dem parce que production bu amatut côté boobu mooy paralysé mën a nekk loxo bi ñu koy wax monoplésie benn loxo wala mu nekk benn wetu ndeyjoor wala wetu càmmoñ ñu koy wax hémiplégie wala mu nekk cër yëpp ñu koy wax quadriplégie wala mu nekk lu ñuy wax paraplégie nga xam ne tànki rek moo par maanaam dalay wan ni rek fi doon joxe courant moduleur boobu foofu la courant moo tax nit ki bu ñëwee loxo bi paralysé wala tànk bi paralysé wala yenn bi da ngay xam ci bopp bi ban pàcc moo doxut déjà comme ni ñu ko xamee bu dee nit ki dafa paralysé ci côté càmmoñ bi da lay won ni kon feebar bi ci bopp bi hémisphère droite bi xàllu ndeyjoor bi fa la problème nekk fan en fonction fi mu paralysé nga xam ni kat nangam ak nangam wala mu jekki-jekki am lu ñuy wax paralysie faciale am na jekki-jekki gémmiñ gi tourné yu mel noonu kooku tamit boo gisee nga xam ni kat kii parce que bopp bi dafa am fukki neer ak ñaar ay paire la mais daf ci am dañ leen identifier benn neer bi dem ci bët bi ci peru bët bi yëkk ci xef bi def nangam bu ci ne am lu muy dox mais septième neer bi nga xam ne moom moo yor muscle facial yi septième neer dafa jaar ci ker nopp bi ci yaxu nopp bi la jaar foofu tamit nit ki mën a jekki-jekki foofu am contusion wala yax bi tëcc ko wala dara wala ñu dóor ko fa mu am paralysie faciale wala mu tëddee wet boobu mu am paralysie faciale boo xam ne septième neer boobu moo am problème. D'accord. pour wax ne leen fépp rek chaque fois rek boo déggee ci AVC rek mooy que ni neer yi ci benn jamono ku koy alimenté dafa indi doon jox neer yi courant pour neer yi mën a actionner muscle courant boobu excès ci neer bi foofu dafay coupé. d'accord avant ñu kii ñëwaat ci beneen jàngoro dafa am yenn yoo xamante ne ñooy gën a simple yi ci maladie yi nga xamante ne moom mooy laal système nerveux tey jii suñu demee ba wax métitu bopp li mu englobé bëri na. métitu bopp di ngay dégg ñu naan la céphalée di nga dégg ñu naan la migraine te lépp foofu lay tombale ak yooyu itam ay alerte la pour wane yenn jàngoro yi. waaw xam nga métti du bopp comme ni nga ko waxee dafa complexe ndax bopp li ko mën a métti dafa bari d'abord bopp dina métti
ñu identifier ne xam ne nangam bii moo tax bopp bi di métti maanaam ku am hypertension boppam di métti da ngay xam ni circulation sanguine bi élevé bi moo tax bopp bi di métti ki nga xam ne ni dafa am feebar dafay seere boppam mën na métti ki nga xam ni diabète mën na métti bopp maanaam dafa am feebar yoo xam ne par essence day métti bopp da nga koy xam boobaa lim indi métti bopp bi moom ngay réguler xiif day métti bopp moo tax bopp bi métti da ngay xool fan la méttee. kanam bopp bi mooy métti digg bopp bi mooy métti wala wet gi mooy métti wala gannaaw bopp mooy métti parce que nit ki bu xiifee bopp bi day métti boobu day gis ni nit ki métti ci bopp bi moom day féete ci kanamu bopp bi nit ki bu fekkee dafa sonn trop bopp bi di métti ndaalu bopp bi ndong li fii fa la yëgee métti bi. nit ki en fonction métti bi da lay wax ban côté mooy métti ci bopp bi. bu fekkee ne côté dañ naan en général migraine ak yooyu wala. xam nga migraine dafa am lu koy indi migraine boo ko déggee mooy déjà cause bi tax bopp bi di metti bokkul cause feebar yooyu ma lay wax maanaam bopp dafa am nu muy doxee xam nga bopp dafa am bopp par essence gisoo dafa am na sax ndox bu ne ci biir ñu wax liquide céphalorachidien mooy ndox mu rafet ne ci bi nga xam mooy def genre coussinet mooy tax bopp bi ni muy yëngatoo yooyu yuur bi di yëngatu te du laal yax bi du gaañ boppam bopp par essence day am mettit ci biir tout le temps c'est valable pour tout le monde bopp foo ko fekk ci biir mettit mi ngi fa ndax ni muy liggéey la courant ba la haute tension ba fa nekk la mais dafa am système bu suñu borom def ci doomu aadama ba nga xam ni moom du yëg mettit bi mais mettit bi mi ngi fi mais dafa am système buy dox ci li ñuy wax neuromédiateurs yi dafa am benn ndox bu ñuy xelli bu ñuy wax sérotonine boobu mooy def action nekk li nga xam ne antidouleur lay nekk nga xam nit ki barrière bi balaa mu egg si foofu daa am benn barrière bu ñuy wax barrière antidouleur douleur bu fa àgg dañ koy bloqué. yow bu ko defee yow doo am yëgu ni sa bopp ngi metti mais ci biir mettit baa ngi foofu parce que logique la bu ko defee nag sérotonine boobu bu manqué ci nit ki day am mettitu bopp ñu ngi fa am migraine sérotonine boobu li nga tax mu manqué tam parfois da nga gis tam beneen enzyme bu ñuy wax oxydase monoaminée bu manqué day tax sérotonine bi manqué nit ki boppam day metti nga xam day jekk bopp bi metti bët di lëndëm bu waccoo bopp bi tane kooku lu ko indi mooy problème sérotonine boobu ak oxydase monoaminée boobu loolu nag dafa nekk ci neuromédiateur bi ci biir bopp bi boo xam ne moom lañ tuddee bi nga ma ne la wane ni ci lii bopp bi xam nga koo xam ne bopp bi da nga am tension la bu tension wàccee bopp bi dafay sedd mais ci nag da koy sax faral di dikkal périodiquement daa am période yoo xam fu mu toll mu yëg mettitu boobu loolu li ko ne nekkul dara lu rek ci neuromédiateur yooyu sérotonine bi ak oxydase monoaminée boobu loolu da ngay wax après na am di nga def li ki yenn traitement yoo xam dana tax nag boobaa sérotonine boobu muy manqué wala oxydase boobu dina équilibre ba nit ki bopp bi safale yi yooyu nga wax mi migraine dafay denc moom dafay denc mais yan ñooy signe d'alerte yi nga xamante ne soo ko sentiree ci sa bopp war nga mën a xam ne lii moom moo lay géttee rawatina ci wàllu AVC bi parce que dafa bref xam nga AVC déjà signe bu lay gétte déjà dafa naqari sa nga ni signe sàngam dana la gétte xam nga lu tax parce que déjà yow yaa ne accident accident foo ko waxee rek kon c'est imprévisible non accident du lu ñuy prévoir accident mooy lu la bett waaye nag mbir dana la bett fekk tam yaa fexe lu mu la bettee xam nga boo doon dawal sa oto ci circulation bi daw 200 kilomètres à l'heure dem Touba ñëwaat mën nga dem Touba egg ñëwaat avec 200 kilomètres waaye nag boo accidenté ci yoon bi nag di nga xam ne yooyu la da ngaa def vitesse yu bari kon sa loxo mi ngi ci donte nit def na 200 kilomètres à l'heure 4 fois 10 fois te deful accident mais yow boo ko defee maanaam yaa indi suuf d'accident kon am na yenn yoo xam nit tam bu koy def mi ngi favoriser mi ngi yombal accident ci moom lu mel ni nit koo xam ni day faral di lekk lu bari ci lu mel ni beurre lu mel ni nen lu mel ni graisse mooy yi ñuy wax cholestérol yi nga xam ni dafay gisoo ne yàlla deret bi lu tax exul ci bopp bi mën naa dafa am lu ko fatt dafa am lu ñuy wax thrombose nga xam day nekk benn lumb benn kayo ñëw di wër kayo deret lumb moom day wër rek jaar ci tuyau yi rek di dem mais tant que mi ngi jaar ci tuyau boo xam ne yaatu na nit ki du ci yëg dara mais parfois day dem di wër ba dugg ci tuyau boo xam ne tuyau bi dafa ndaw bu fa duggee du mën jàllati day fatt foofu su fattee foofu deret bi dootul ñëwati nit ki def AVC parce que manqué na dépôt d'oxygène kon lekk yu niin yooyu ku koy lekk lu bari yaa ngi indil sa bopp risque d'AVC bu bari kon nit ki dafa war a limiter lu muy lekk
donte nag cholestérol baax na ci nit ndax man yoog yenn yi cholestérol ciy joué cellules yi bu ñu yàqoon ñu leen réparé dañ ciy jóge même boo lekkul yooyu sa foie nit ki foie am day defar cholestérol. y a le bon cholestérol. non y a pas de mauvais cholestérol y a pas de bon cholestérol cholestérol rek la c'est dafa am fenn fu nit ñi demee ba dégg naan la cholestérol bu bon bi cholestérol bu bon bi amut cholestérol la mais nag dafa am mécanisme bu ci am xam nga àdduna nee naa lépp système la. xam nga cholestérol bi doomu aadama cëram da ko soxla pour di réparer yenn mbir yi cër bu nekk bu amee jafe-jafe rek cholestérol moo ñëw ñu modifier ñu réparer ñu faj ci biir cër yi kon dafa war a nekk ci sang bi tout le temps. mooy boîte à pharmacie bi daal. voilà nga xam ne sang bi day wër rek ku ko ci soxla rek mu jox la ko waaye nag warul ëpp ci deret bi. waaye itam bu manqué ci deret bi tamit cellules yi ñu waroon réparer duñu leen réparer. d'accord suñu borom nag créé benn système muy ñetti soldat la jël ñetti ouvrier ku ci ne moom lu la sant foie bi mooy usine bi fa la ñuy defaree cholestérol bi mu am ñu mu jël. moo dañu naan HDL high density lipoprotéine soo déggee lipoprotéine mooy cholestérol bi digestion am ñi ngi koy def ci ak ci graisse yi. il faut nga boole ko ak protéine bi pour mën ko digérer. d'accord parce que gras la. léegi nag ci foie bi dafa am soldat yu fa nekk ñu ne woowee HDL ñoom ñooy jël cholestérol bi nekk ci res bi ñoo koy boot di ko yóbbu ci deret ba pour ñu soxla ñu jox leen ñoom ñooy alimenter deret bi. d'accord ñoom nag foo leen fekk seen liggéey leen la ñoom dañuy tibb rek di yóbbu di tuuri waaw bu yàggee mu bëri fa. yàlla nag defar yeneen xeet ouvrier ñuy wax LDL low density lipoprotéine ñoom nag xam nañu def lu seen liggéey ñoom lépp lu ñu fekk ci cholestérol ci deret bi ñoom dañuy ñëw rek dañuy yenn ci deret bi rek di yóbbuwaat ci foie ba. ñoom loolu mooy seen liggéey foo leen fekk ñu ngi dem ci deret bi di yenn boot cholestérol di yóbbu ci foie bi ñee moom foo leen fekk ñu ngi jëlee ci foie bi di yóbbu ci deret bi. et vice versa kon équilibre day am. am na ñeneen sax ñu am ñuy wax VLD very low density lipoprotein VLD yooyu ñoom ñooy topp ci gannaaw ñaar ñooñu ku ci ne loo waddal rek. ñoom ñu far ko dem delloo ko. léegi nag ki nga xam ne moo jëlee ci foie bi di yóbbu ci deret bi moom la gars yi di wax bu bon bi xam nga ñuy wax bon parce que boobu moom day indi cholestérol bi ci deret bi te bu fa bëree nit ki am na risque d'AVC wala ay problème xol ñu ne kon mooy bu bon bi nga xam ne moo ko jëlee ci deret bi di ko yóbbu ci res bi di ko fa delloo ñu ne mooy bu baax bi. mais yëpp ñoo yam bee bu indeetul musiba am waaye itam kii bu jëluwut musiba am kenn ku ci ne da nga war a jëli di yóbbu mais kon y a pas de mauvais cholestérol tey en général li ñuy dégg moom moo di ne les maladies neurologiques du ay jàngoro yoo xam te ne neex naa faj parce que réveil musculaire réveil yu nerf bi dafay yàgg du loo xamante ne mun nga koy yee léegi mu yeewu mun na jël du temps foo ko foogeewulee mu yeewu. waaw xam nga moom it ba tey dafa complexe daf ci am yoo xam ne moom da ngay gis ko xam dafa am AVC am hémiplégie bëgg nga faj ko ci benn fan ñaari fan loolu mënul nekk dañu war a xam ni am na yenn feebar yoo xam nit ki c'est dans le temps la koy faje mu gaaw da nga koy faj nag ci temps topp say rendez-vous doo yàkkamti mais tam am na ci yoo xam tam nit ki c'est imprévisible nit ki day ñëw in am AVC am paralysie une semaine 2 semaines 3 semaines lépp dañ nga defal même personne traitement boobu kay dem 1 an parce que nit ñi bokkuñu condition nit ñi bokkuñu. et puis fi mu laal ak ni mu ko laalee bokkut ak kenn waa donte ñoom ñaan ñoo bokkandoo amandoo hémiplégie gauche par exemple ñaan ni mën nañu bokk amandoo hémiplégie gauche nga xam ne ku nekk côté hémisphère droite moo am problème waaye nga jox kii 4 mois kii pare nga jox kii 1 an du pare parce que ku ci nekk li mu yàq ci neurone yi yàq bi li mu yàq dégâts yi bokkut ak ay dégâts am ñaar aussi nit ki doog a def AVC soins yu njëkk yi ñu koy njëkk a defal day déterminer lu koy topp donc moo tax AVC fu ko nit ki defee soins yu njëkk yi nga xam ne mooy tax ba cellules yooyu yu bëri du dee loolu moo ci ëpp priorité moo tax nit ñi tam war nañ am façon de vie yoo xam ne bu ñu koy def bu gisee ko am AVC ñu mën jël yenn techniques yoo xam bu ñu ko defee ci saasi kooku dina ko sauver ba nga xam ne même bu amoon paralysie moins de 2 semaines mu rattrapé waat donc kon faju neex ku am AVC dañ koy doo ko bouger da ankay mën nga ko bouger mais am nga loo ko war a jox nga xam ne dana tax léegi
bu dee imagine bu dee loo xam ne dafa am benn sang lu fattoon artère bi war ko jox loo xam day tax coagulation bi dañ ndox mi deret bi liggéey fi bul bi dañ. sur le champ. waaw sur le champ moment bi muy am. war nga ko jox ba nga ni ki defoon AVC rek ci 4 heures temps yu njëkkee rek am na yenn yoo xam war nga ko defal boo ko defee lu ci ëpp dafay rëcc. lu ci mel ni lan soo xam day am AVC. lu ci mel ni lan. waaw loolu après ci fin émission dinaa fin bi kat mi ngi ñuy dab nag heure bi mi ngi dem. waaw il nous reste 10 minutes. ci point boobu xam nga des fois dañ naan prise en charge bu teel bi. moom mooy déterminer traitement bi fan lay mujj mais tey au niveau de la phytothérapie. gis nañu ne yeneen jàngoro yi dinañ ko kii mais des maladies neurologiques quand même duñ ko dégg bokk lu bëri ñu naan dinañ ko faj wala dinañ ci amal traitement. si malade xam nga feebar la rek. il suffit nga xam organe bi lu mu soxla ni muy dundee comment il vit bu amee jafe-jafe nga rectifier ko c'est que problème mu neurologie parfois par moment am na ci yoo xam ni fajam dafa yeex mais comme am ay problème sciatique kooku yow mën naa faj nga xam ne tànk bi ndigg li jëm tànk bi mooy metti bu doxee am na ñoo xam dañuy dox buñ doxee tuuti il faut ñu toog noppal ndax metti bi am na ñoo xam sax buñ toogee ci lay metti da lay renseigner nga xam fan nerf bi ci fan la coince yooyu moom ay kii la day am yoo xam ne neer bi moo coincé wu nga gis soo xam tànk day mel ni yu mel ni sànq lañ moo ciy dox wala mu jékki dafa mel ni dafa am luy mat yooyu ay signes précurseurs yoo xam ñu ngi lay wan ne yow jugal sa bopp wala nga jékki-jékki mel dafa am luy dox sa lex yi yooyu ay signes la nga jóg yooyu ku koy da nga war a jóg fexe ba nga xam ne yow loolu dana maanaam nit ñi dañoo war a sàmm seen bopp def prévention gis nga prophylaxie moo jiitu ci faj te nit ñi duñ ko def Sénégal day bàyyi bu mu ne këtt ni jonn même bu feebaree sax début feebaree da koy négliger bu demee ba nga xam ni pratiquement c'est fini dañuy doog a jóg buñ jógee nag seen faj mën naa yeex te dañuy yàkkamti de trop mais am na feebar yoo xam ne moom nit ki bu dalee topp ay rendez-vous am normalement jël def ay recommandations ñu ko sax mu def ko normalement à la longue obligatoirement day dem de mieux en mieux ba nga xam ne au moins 90% ci la ko doon au moins même bu fekkee parfois dina am yoo xam ne yëpp du mën dañ mais dina am yu bëri yoo xam ne dina ko mën a retrouver waat. mais tey sans que si ñi ngay énumérer mooy picotement yeeg sensation de lourdeur yeeg effleurement yeeg yooyu signe précurseur yan pathologie la. yooyu foog gis comme nga jékki gis suuf tànk di tàng wala nga jékki-jékki dafa am yu mat wala yu mel ni sànq lañ dox sa yaram wala nga am ay sensation ñu lay ñiram tal yu mel noonu yooyu foog fekk rek neer yi sa yaram ñi ngi lay wax nii ne. ci côté neurologie ci côté nerf yi jafe-jafe mi nga am léegi nag mu ne lekk jafe-jafe yoo xam ne c'est dû ak sa alimentation ngay lekk yu nii yu bari wala nga am carence en vitamine B B1 B2 B3 bi riboflavine ko bala mi ñegi mel noonu boo amee carence yooyu mën na la indi jafe-jafe yooyu maanaam daal wala nit ki ci dundam ci lekkam ni muy lekk baax xoolal fii Sénégal ma waxaat ko café baax na dafa sax baax ci cerveau ndax caféine bi day dimbali day stimuler cerveau bi mu mën a doxal bu baax. mais café gu bari ko effet contraire bi lay indi. waaw café gu bari mën na indi nit ki problème yooyu ba indil ko ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam. ataaya baax na mais itam bu baree trop parce que ataaya dafa am caféine bu baree trop moom it mën na indi jafe-jafe mais bu fekkee bëru day stimuler cerveau bi. guro baax na mais dafa am caféine. day dimbali cerveau bi mais bu ëppee benn jafe-jafe kon tamit nit ki dafa war a xam lu nekk li mu ko jël mu jël ci lim ci soxla li ëpp mu bàyyi ko lu mel ni ñii naan sàngara par essence dafa nekk loo xamante ni moom day yeexal processus neurones yi ci seen liggéey nga gis fii ku mel ni tamit bon boo ko waxee tamit am na ñu koy tux boo ko waxoon am na ñu koy tox lu mel ni yamba bi ñu koy wax cannabis indica moom am na effectivement am na fu muy am na ay effet positif ci nit ki mais dafa am noo xam bu ko nit ki dundee doo am effet positif ndax cannabis boobu moom di yamba bi dafa am benn ferñeent bu ci nekk bu ñuy wax tétrahydrocannabinol kooku bu fekkee nit ki day tox yamba di lekk yu gras lu mel ni beurre lu mel ni graisse maanaam gras yi day parce que kooku liposoluble la dafay yokku densité tétrahydrocannabinol da koy yox densité bu defee loolu day yokk accélération destruction neurones yi moo la gis ñoo ñëpp day indi blocage ci système nerveux bi maanaam da koy juunoo maanaam
au lieu que xel mi am équilibre du am équilibre boo ko waxee lii dana toog fraction de seconde message bi doog egg ci moom day am retard mu lay doog a tontu wala mu bëgg laa tontu A mun na la B donc kuy tox te mënoo ko bàyyi toxit booy tox moytul lekk yu gras yàpp yu duuf yu graisse yi boo ko moytoo mën ngaa tox téeméeraat doo dof mais boo koy boole graisse yi dof nga jëm c'est pas pour rien ngay dégg ñu aan la waa jamais ñu ci bëri ay végétarien ndax la ñuy tox lu bëri doo ci gis ko dof bëriwuñ dof de parce que duñu végétarien parce que gras bi xëy na seen culture dem na ba ñu ne la nangam bi nang mais gras bi effectivement boo koy jël di tox yàmba dof bi dafay gën a gaaw kon nañ fexe rek ñu protéger li nga xam ni mooy sunu système nerveux bi pour ñu mën a am suñu wér mais daal li ko mu daal ba ci léegi mesure d'urgence yi baaxee ñu ci benn heure bi jeex na borom taw fee nit ñi moom nañ def leen ku ci ne sa kër y a deux choses bii bu la neexee ku ci ne sa kër utal fuddën nga denc ko fu sa nit defee AVC sur 4 heures yi jot jël cuillère à café nga def ko ci ndox mu tàng mu yàbbi nga jox ko mu naan même bu fekkoon am na paralysie maximum 2 semaines day retrouver kiyam yëpp te fekk sax te boobaa di nga dimbali sax urgence bi nga koy yóbbu dana fekk le plus gros du travail a été fait ci loolu moment bi mu ko dalee rek nga teel ko jox yóbbu ko hôpital urgence da koy dimbali fu dën ndax bu dee dafa amoon kayoo bu ko fattoon da koy dindi bu dee noonu la doon commencé kii da koy rectifier donc ut ko mu nekk loo xam da nga ko fi en permanence en cas d'AVC rek def ko sur le champ boo ko yee def na ci 4 heures yu sûr koo ko ci defal yàgg naa ko wax ci rajo xëy na ma doon mais yàgg naa ko ci rajo ñoo xam ñu bëri ñu koy def xam ne gis ko am na AVC gis naa tay ñu bëri ñoo xam dañuy ñëw juste rek pour remercier ci loo xam dañ ko mosoon dégg ci man ci loolu bis ñu am malade ñu def ko après une semaine 2 semaines da ngay ko am day paralysé 2 semaines après lépp normal ak mais boo ko bàyyee nag ba mu délai yi passé ay 24 heures yi quelque yooyu fekk lu bëri yàqu na dafay indi jafe-jafe kon na nit ñi moytu di sóor seen bopp di yëgle seen bopp tam yenn saa yi nga yëg yenn si ñoo xam ne dala war a ngay xool sa bopp imagine nga xam dafay koo xam day jékki-jékki rek sàtt dënn bi mel lu jam loxo bi mel lu nagam mel lu def fourmillement kooku du problème mu neer kooku la ñuy wax angine de la poitrine kooku xol bi sidit bi koy jox deret moo jékki-jékki deret bi ñëw doyatut ok dafa ñëw mi ngi ñëw mais doyut kooku signe la yoo xam ëllëg mën a indiloo bu yàggee mën a indi crise cardiaque ndax lan mën a dem ba bloqué li nga xam ne mooy circulation bi ndax crise cardiaque du dara lu dul rek nit ki xol bi ni muy séddalee deret yi moom it noonu la soxlaa deret sidit bi koy jox deret bu tëjoo wala deret bi exceetul ci moom dafa def crise cardiaque moo da nga dégg ci ñu naan ki dafa def occlusion coronaire dafa def thrombose coronaire wala dafa infarctus du myocarde yëpp même wax bi lay dégg li muy wax rek mooy deret bi ci benn moment excetul ci xol bi infarctus du myocarde bu nekk lu dul bu demee ba nga xam ne excetul ci xol cellule bi ñu commencé dee day am dañ koy reprendre ak yeneen cellule ñu wax infarctus du myocarde mais lu ci mënta am rek mooy nit ki na yëg yi muy yëg ci boppam ci yenn jamono yi na koy jël en considération ba nga xam dana tax moom mu teel a jóg ci moom te seen lekk nag lekk bi yow naa la l'homme ne meurt pas il se tue kon na nit ñi xool li ñuy lekk buñ bëggee am wér-gu-yaram jërëjëf borom Tawfekh ñu bàyyi la nga tàggoo waaw xanaa tàggoo bu dul tàggoo rek xëy na système nerveux li ci ne dafa yaatu na macha xam allah naa il faut que ñu defaat beneen deuxième phase pour laal yeneen partie yax yi également mun wax ci bu ñu waxaale ci arthrose yeeg yu mel ne polyarthrite yeeg yooyu wax ci yax yi mun wax tam ci muscle yi seen liggéey ci cubitus yi radius yi ci li nga xam ne mooy jëm ci deltoïdes yeeg yooyu xam dafa jëm ak mais partie bi primordial tey je pense que tey waxtaane nañ ko kon alhamdulilah kon yow moom expert nga à la matière boo ko waxee rek kon damay jàng rek ba léegi kon boo mokkalee jàngal ñu ndax ñun ñooy taalibe yu gën a mag ci taalibe yi ay ndongol daal di gën yow moom yaa ñu sa duñ jàngal ñi ngi am mbégte teewaat fii tey nag émission dañ ko dama ko accès woon rek ci sama mbokk géew sama xaritu géewél yi ndax maa bëri ay géewél tey ñoom laa jargal tey moom géewél yi laa dara jaale émission bi waaw tey ñoom ñoo ko du nuyu sama waa kër yi ma àndal ñoom Bolo ñoom Bachir Diagne Lamina moom dafa ragal soxnaam Lamina dafa ragal soxnaam ñu wax Awa xarañ ak Masila Pape Diola borom doomi jigéen ñi Mañik borom lunette bu ñuul bi Baye Dame Ndey Ramatulaay sama yaay Ndey Maguette balaa muy mer ñi ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di nuyu ñi nga xam ne nag wax dëgg yàlla ñu ngi ñuy bëggee saa su ne waaw ñu ngi leen di bëggee saa su ne
di sant ñëpp du nuyu ñëpp jërëjëf. jërëjëf sëñ Medoune Seye borom Tawfekh ñu yaakaar ne ponk yi ñu waxtaane tey gindi na leen ci yu bëri itam am tegtal yu mu leen jox ñu yaakaar ne itam di ngeen ko jëfee ñu leen di jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo Leeru Jamono rawatina seen émission bi lee di Weer Werlé di jaajëfal du côté de la régie Cheikh Tidiane Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Issakha Diagne di leen jaajëfal yéen ñi safoo Leeru Jamono Walfadjri di leen jox dig daje ay bés yi di ñëw bu soobee suñu borom. ci jàngoro yi di leen aar seen njaboot ci jàngoro yi dañoo bare feebaru sida tuberculose tétanos bilharziose parasitos dañoo bare